dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Journaliste bii di Pape Alé Niang daal dina yëkkati ay kàddu jëmaleel ko ci kii di Cheikh Bara Dolly ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag daf ko yëkkati muy wax ko ne Cheikh Bara Dolly li mu wax mën naa ne dara nekku ci dëgg. mësul xam sax këram, mësul xam soxnaam, nii que nag bay ñëw fële sa Rëbës doon ko seeti muy joxe ay témoins ci moom muy wax que ne nag moom mii di Cheikh Bara Dolly maanaam fexe na daal ba kii di Pape Alé Niang am lii di libération muy wax kii di Cheikh Bara Dolly nag ay fen du bijaaw, lépp loo wax rek moom amul, lépp loo wax amul te am naa ci ay preuve depuis ma am sama libération musuma gis kii di Cheikh Bara Dolly. kon nag Cheikh Bara Dolly jàpp ci rek te nga maye ma jàmm ak salaam, laissez-moi tranquillement. kaddu yi ni mel kii di Pape Alé Niang moo ko daal di yëkkati gannaaw kaddu yi Cheikh Bara Dolly wax. Cheikh Thioro Mbacké député bii nag daal di ne yëkkati ay kàddum moom mi nga xam ne ma nga fare fële sa Touba Mbacké di xamle que ne nag Touba bari na ay gox yooyu dugg ci biir am ndox amu fa depuis ay weer a ngi nii ñu manqué am ndox, nekk kàddu yi nga xam ne nag kii di Cheikh Thioro Mbacké daal di na koy yëkkati.